salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Fee mu fii ak feneen ci seen rubrique Fee mu Star comme ni ñu leen koy waxee saa su ne dañuy ñëw ak yéen ci ay recettes indi leen recettes yu am solo ànd koog suñu star daal di leen koy présenter kafoore dans la bonne humeur togg ba mu neex a neex bu ko defee nag tey moom ma daal di leen di indil nag dërëm gaajo mu daal di war a ñëw ñu daal di toggandoo dërëm daal di yegsi. asalaamualeykum. ajaratu Sala mu baax mi maa ngi lay nuyu. nuyu naa la dërëm. maa ngi laa nuyu di la ziar. delloo naa la ziar. di la jox sa wàccuwaay. di la fay bu baax waaye daal leen xam naa ko. macha allah. parce que. table bi yàgg na. rafet na. li ma fi gis ci qualité la. jeex na. c'est extraordinaire. moo tax nag ma daal la ko bëgg a présenter. ayca. tey nag pain pizza la ñuy defar. pain pizza. pain maanaam pizza. dañuy defar pata pizza. daal di koy former mu xaw a mel ni mburu ñu togg suñu ginaar ba pare daal di koy furi ci biir. ci yàlla déggal lii. mais loolu bala ñu koy def. dañuy defar pat ba pare. defar pat bi ba pare. léegi ñi nga xamante ni bi dañ koy réclamer dañ leen di wax ni que ni am nañ fii 500 grammes farine. am fi benn cuillère à soupe de sucre. benn cuillère à soupe de levure boulangère. benn pincée sel. la ilaha illallah. daal di am 250 millilitres d'eau. pour suñu pat. lii nag mooy ingrédients yi nga xam mooy dem ci farce. moom moo ci dem yii Voilà. lii lan la nii. li fromage la. fromage. cheddar. fromage cheddar. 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 lii soble la. nga daal di am soble. am carotte tomate. poivron vert jaune rouge. allahu akbar. mangoo Sénégal nga togg de. maa la ko wax de loolu la ma binoom waxoon. laa ilaaha illallaah. ne ma respecté naa suñu drapeau. lii lan la ganaar. lii ginaar la mais dañ ko blanc de poulet la ñu haché ko tuuti rek. leen da xamal naa la. tey ngay toj réew mi de. mënta ñàkk. c'est extraordinaire. léegi li ñuy def nag. mooy ñëw commencé defar suñu pat. ayca bismillah. pat bi loxo lañ koy defaree. raxas nañ loxo yi ba mu set. noonu la gis nga nanu dellu cosaan. waaw mënta nanu ñàkk dellu cosaan man da am loolu loo xam ne dàq naa ko. mooy lan. di defar farine. di yor ay kuddu naan nii. yooyu gis nga ñun danoo royo fi mu ne ba sunu aada. ayca gis nga ko nii def nañ suñu suukar. ayca. lu ñuy ñëw mooy def suñu levure. lii levure la. boulangère. ñu daal di ciy laal tuuti xorom. toggantu woo de. déedéet. togg ngay def togg. xam nga togg dafa am ak toggantu. ak toggantu. yow nag toggantu woo togg ngay def. maa la ko wax de. laal ca sa dolo. mënut a ñàkk. barke Rasulullah. bu ko defee nag. déggal lii. ñu daal ciy laal tuuti huile d'olive. ñu tolloo 3 à 4 cuillères. jiitu nga gaañi de. sànni karawaas ba daan nga leen jël bu kenn mës ta gis ci kër xam jàmm say loxo man lii laa gëm. maa la ko wax. jàmbal ba mu jàmboo. dellu cosaan. waa déggal lii xoolal lii lu ko gën a naturel. déedéet dara gënu koo naturel. raxas say loxo ba mu set. maa la ko wax. yoor ko ci biir fëriñ bi jàmb ko ba mu jàmbatoo. loolooy tax li nga bëgg a defar toog. maa la ko wax de. waaw nan waxtaanee nii. waaye solgan ba ko kii du sotti. di lii cekki kuddu cekki gis ngeen ni ñun dañoo tubaabe. xale yi nag moo tax du ñu defar dara lu baax. xale yi nag léegi dañoo tubaabe de. moo xoolal. gis nga kudd yi lan war a teg ñee di def li ngay def yow. di ko jàpp ak loxo mais lii lu ko gën a naturel. dara gënu koo naturel. te set moom bokk na ci si boo wóoluwul say loxo moom problème daal dinay am. nanu raxas loxo yi ba mu set ba mu set. maa la ko wax. lii dafa baax de. loxo bii nu yàlla jox. wallaay nan koy liggéeyee. di ko toggee mag ñi loxo lañ daan toggee bu njëkk. maa la ko wax de. di raxas loxo yi ba mu set. maa la ko wax. waaye léegi bar nañ loxo yi fële. sol yi jëli ay kuddu. ay gants. di tubaablu. ba fi sunu aada. c'est pas normal. du normal. déedéet. du normal. waaw. kon yéen dégg ngeen li dërëm gaajo wax. ayca. gis nga ni pétrir nañu suñu pat ba pare. macha allah gis nga ni nga ko jàmbee ni mu rafetee. ni mu toogee. xam nga lii loxoo ko def. loxoo ko def de. kuddu amu ci place. amu ci benn yoon kon nan delloo ci loxo. nañ dellu ci loxo. bu ko defee lu may def tout simplement. mooy def ko nii. bu ko defee dañ koy teg mu poussé. maa la ko wax. ne levure bi ñu ci def nii. waaw. day tax boo ko tegee benn 31 heures de temps. day gonfler. moo koy gonfler. moo koy gonfler levure bi mooy indi action bi muy gonfler. macha allah. donc bu ko defee nga buñ ko tëjee nii. dañ koy teg mu noppaliku.
ñu daal di ñëwaat. barki Rasulullah sonaloo ko de. déedéet su la neexoon jàmm ko rek na ko daj. ci diwlin déedéet waaye da nga koo boxam bu mun a tëj na ko demal nga toog noppalu. ma ñëwaat ak yow man lii laa bëgg. ay ci gis nga ko suñu pat dañ ko teg mu noppaliku. macha allah. léegi dañuy ñëw defar suñu ginaar. bu ko defee dañuy laal tuuti huile d'olive rek. mënul ñàkk yaa ngi defar lu neex. maa la ko wax de. ganaar. daal di jël ginaar gi. koko ngo kokkari ko daal di ko ciy def. la ilaha illallah. seetal lii rek. mënul ñàkk. ah. wàcc ma daan naa la wóor ku daan kaw ngay féete barki Rasulullah ku daan kaw ngay doo seen morom. bu ko defee dañuy xorom. ay waay yi façon xorom a gën a silwise laal ca poobar. munta ñàkk. laa ilaaha illa jàmb ko ci rek. maa la ko wax. kiri silwise na. silwise na bari moo yow. man daal yu silwise yii laa bëgg man. lii gis nga ko nii. macha allah. daal di def nii bu ko defee nag ñun dañuy ñëw tànn suñu ay épices yi nga xam moo ñu neex. ñu def ko ci. léegi nag dañuy daal di parfumer. lii épice la. épice viande la nag. dafa neex si ginaar. donc moo ngi koy dooreel de. gis nga na mu koy doxee couleur moo ngay doore nga def épice poulet. épice poulet. mënta ñàkk. seetal lii. togg day silwise. day silwise bu ko defee ñu laal tuuti curcuma. curcuma. gis nga moom couleur bu jaune la koy jox. non Sala nag fi mu ne nii man damaa joon man yi may dégg nii. du ma dégg gone yi di ko wax mukk ci togg. bul ma wax lii pourtant xale yi nag léegi dañuy fowee épice. waaw yow. kenn jëlatul ay affaire di ko def ci togg. xale yi dañuy fowee épice de. man daal bëgg naa fi mu ne ñu lay xool yow ni ngay toggee. parce que ni ngay toggee silwise na te rafet na. bi ngay laal noonu lan la. jinjeer. ji. yaa ma sa gis kuy togg ginaar te du ci def jinjeer. dugg la. yaa ngi laal sama xarit de. maa la ko gis nga jinjeer ji lañ ci laal. ci ganaar. fekk si wala fi nga taxaw. day la kooku moom actif rek ngay def. gis nga ko bu ko defee nag ñu daal di yëngal. laa ilaaha illallaah doore na de. day daal di jël couleur ci saa si. moo ngay doore. maa la ko wax. laa ilaaha illallaah. ñu di ko tasaale ndànk-ndànk. gis nga ko nii. waaye Sall ku la jàngal togg. pourtant nag togg jànguma ko. passion la rek ci man. ma bëgg ko rek. kafoo ko rek ba di ci débrouiller nii. ndeysaan. maa la ko wax. macha allah. man de pour man dañ la ko doon jàngal. jàngaluñ ma ko xanaa sama yaay nag ndeysaan. dem si yàlla. waaw. yal na ko yàlla yërëm xare ko aljana. waaw de amiin macha allah. bëgg togg bi nekk ci man nag moo ko ci def. liggéey ndoy añub doom. macha allah xam naa ne sa yaay mënta ñàkk ci jàngal la togg. waaw jàngal na ma lu bëri moom nga cof ci moom. jàngal na ma lu bëri ci togg. macha allah ndax moom dafa mënoon togg. non yow moom ku gis ni ngay toggee xam ne moom jaar nga ci sa loxo yaay. sama yaay dafa amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi ak mboolem julli. waaw mais nii la nag ndeysaan. jaar fa sa yaay jaaroon teg sa tànk sa yaay tegoon tànkam. loolu rek a lay may ndam. wallaahi nii la bu ko wàcc de. doore na de moo ngay doore de. waaw ñu daal dellu si ci doore bi. moo ngay dem te tàgguwul kenn. maa la ko wax. ganaar gaa ngay dem de. bu ko defee couleur yi daal di ñëw nag dugg. déggal lii. dañ siy laal somme poivron. est-ce que xam nga ni ngay def nii ay vitamine la. waaw légume dafa baax. maanaam yow togg bi ngay togg nii. man vitamine rek laa gis nga. maanaam lu nit mën a lekk. léegi mu defeere wu léegi laa gis ngay togg yow. maa la ko wax de. xoolal ma tomate. soble. mënta ñàkk. gis nga ko nii bu ñu defee suñu ay légumes nag. daal di mélanger. laay la ganaar gaa ngay dem. gis nga ko noonu. moo ngay doore de tàgguwul kenn. ma ngay dem jël couleur am bu nice. waaye ndeysaan da nga koo yen lu neex. moo tax muy dooreel boppam. maa la ko wax. te pourtant liñ koy yen pareeguñ ci de. dañ ciy laal som nokkos. xam nga nokkos moom. ñun Sénégalais dañ koo bëgg. kii nag moo koy jox cafka. moo koy jox cafka gi. nga gis nga ko noonu. bu duggee rek daal di changer melokaan. la gis nga ko nii. la may gis neex na ma de. maa la ko wax. la ma ginaar gi di signaler nii. neex na ma. gis nga ko nii. bu ko defee nag. ñu daal di jël suñu fromage cheddar. fromage moom mooy fromage burger yi. moom bu da ngay gis dañ ko ciy laal. tey Sala. bii moom da ngay gis mu indi
mu indi mu daal di def mu crème. maga la jàngal de. waaye yaay jàngal gone yi de. maay jàngal gone yi. maga la jàngal waaye yaay jàngal gone yi. may nuyuwaale sama xale waa TikTok yi. waaw ndax nee nañ man la ñuy topp. mais Saala yow ku la toppul tardé. yow ku bëgg a togg ku mën a bëgg a togg dëgg Saala. na la topp. maa la ko wax. mënul ñàkk. ayca gis nga ko nag. ñu daal di ñëw maa am sama jigéen du ñàkk mën a togg sax waaye. waaw. kii kay fi mu ne nii moom faaw ma indi ko fi. yéet ma ko. yéet ma ko. Inaa Jaawara. naa de dara xamu ko. nga foog Inaa mënul. kooku kay fi mu ne nii moom Saala. naa ko indi rek nga formel ma ko. ay dërëm kooku nga foog mënul. nit koo xam ne yow spaghetti rek nga mën a togg. ëpp naa def kese. dërëm yaa ngi tooñ nag. dërëm gis nga ko nii. suñu ginaar ñor na. la nga bëggoon am nga ko de. am naa ko gis nga ko nii. laa ilaaha illallah. rafet na am na couleur bu nice. ginaar gi ñor na. te amul benn coono ndeysaan. benn coono te gis nga. looloo ma gën a neex ci yow togg bi ngay togg maanaam dafa amul benn coono. togg organisation la. kese boo organisé moom c'est facile. te da nga koy togg nice doo benn stress dara. doo tilim doo xeeñ. gisoo. man loolu moo tax man sama xol bee sedd na. bu ko defee nag gis nga ko suñu ginaar ñor na dañuy fay gaz bi. bu ñu fayee gaz bi nag daal di jël fromage yooyu. yii. waaw jox ma ci benn. voilà ñu daal di ciy laal tuuti. la ilaha illallah. jox ma beneen cheddar bi. cheddar. gis nga ko nii ñu daal di ciy laal moom it tuuti. laal ko ca. comme que dafa tàng. boo yëngalee rek. gis nga ko day daal di seey. ñu teg ko bàyyi ko fii du jar sax ngay taalaat gaz bi. déedéet day seey. léegi dañ koy bàyyi nii mu noppaliku. ñu daal di ñëw ci suñu pat. man xam nga lu ma neex ci sa togg. day noppaliku. man saa su ne da nga leen di bàyyi ñuy noppaliku. dañuy noppaliku. man musuma xam ne togg da nga ko war a bàyyi muy noppaliku. da ngay bàyyi muy noppaliku. gars yi da dañuy yokk gaz bi rek. déedéet danaan ko gër. mu ne ko ay waay sàmm. li ngeen di togg de bu mënoon a wax de. maa la ko wax. ndeysaan. ayca ñu daal di jublu ci suite recette bi. ayca bismillah. gis nga ko ni buñ ko dégager ba pare. da nga ciy wisaat tuuti farine. voilà comme ça day neex a manipuler te du takk sa loxo gis nga. boo xasee ba def farine rek dootul takkati sa loxo. bu defee nga daal di koy teg nii. yaa noppale de. daal di teg nii suñu kii. daal di koy ñamaat tuuti wis ko comme ça du coller suñu plan de travail. gis nga ko nii ñu daal di def ay pâton. d'accord. gis nga ko nii. tagg say pâton. maa la ko wax. léegi nag. daal di koy defar. gaa yi war na noo roy ci yow de. togg ngay def toggantu woo de. gis nga ko nii. mën na ko toggantu woo de. ñi ngi jéem daal. déet yow kay mokkal nga. yow moom ñi ngi jéem daal spécial moom. ma ni ko ñi ngi jéem daal. yow daal fi mu ne nii. mais dërëm. yow. waaw. foog ma laaj la tuuti question nag. suñu mbokk internet yi gën laa xam. waaw. bismillah. loolu mënul ñàkk. waaw loolu mënta ñàkk. mënta ñàkk. ñun nag moom ci théâtre lañ la xam. daal di lay xam ci turu dërëm gaajo. fukki dërëm. voilà. léegi nag mu bëggoon xam kan mooy dërëm gaajo. waaw dërëm gaajo nag. benn dong daara la rek. macha allah. am benn jaar-jaar bu xaw a doy waar. ndeysaan. ndax man boo ma gisee. da ngay foog ne man ci théâtre rek laa damaa xëy rek maanaam dugg ci théâtre. maanaam théâtre rek laa jàng. damay dong daara def ci daara fukki at ak ñaar. d'accord. yalwaan fukki at ak benn. yalwaan fukki at ak benn. benn at rek laa yalwaan. te ba may nekk ci daara nag. ba daara di métti laa nekk ci daara. dëgg la. mu métti woon lool. gisuma ndey gisuma baay. ndeysaan. man sama maam lañ ma may. ndeysaan. man toog naa. bi ma nekkee daara bi may dem daara sax xaw ma sama yaay. ndeysaan xaw ma sama waajur. ndeysaan. ba ni ma ñibbisee daara. ba ni ma mesuré ci laay door a gis sama yaay. ndeysaan. te bi may gis sama yaay pour nga xam ne bi may gis sama yaay. dafa jóge Kolda ndeysaan ñëw di ma seet si. ndeysaan. ma dajeeg moom ci buntu kër gi mu nuyu ma na nga def sëñ bi ma ne ko maa ngi nii rek yaa ngi si jàmm na ko waaw mun ma ana mère Fatou si sa fan la dëkk ma ne ko mu ngi ci biir. ndeysaan. kookooy sama yaay ma génn di dem moom muy dugg. ndekete mooy sa yaay. ndeke kookooy sama yaay. ndeysaan. parce que moom toog na lu tolloog ñaar fukki at gisuma. ndeysaan.
ma dem defi ji boobu maa ngi def taekwondo. ndeysaan. ñu woowaat ma ne ma. kaay wuy sa yaay ñëw na ma ne sama yaay ñu ne ma waaw sa yaay ñibbisi na ñëw na. man na leen kañ la ñëw ñu ne ma ki nga dajeel ci buntu kër gi mu lay nuyu kookooy sa yaay. ndeysaan man nii laa gisee sama yaay. ndeysaan. boobu nag maa ngi door a jóge daara. mu nekk rencontre bu émouvant. waaw mu doon lu garaaw. sama papa daanaka miinu ma ko moom it noonu. ndeysaan. fi ma koy demee bay miin. fa la décédé. yal na ko yàlla yërëm. amiin. yàlla xare ko aljanna man sama jaar dafa xaw a doy waar ko. maanaam man sama lépp dama koo def ci daara. jàng alxuraan wàcc alxuraanu karim. bi ma wàccee alxuraan ñibbisi. doon def caroleur. boole kook théâtre bi ak taekwondo. kon man ñi nga xamante ni bi ñi ngi jaar fii ñëpp te nga xam dañu nekk ci art bi dañuy am seen liggéey à part. waaw dañuy am seen liggéey à part. man tey jii soo ma fëggoon ne ma ñëwal ñu dem chantier dem carole ji ma jóg dem. en tout cas raconté nga ma histoire bu ma émouvoir. bu émouvant je veux dire. mi ngi noonu donc suñu ndongo daara yi ngeen gën a dëgër jàpp te woo bàyyi dina ñëw. xam naa nag ñu daal di jéem a indiwaat ambiance togg bi ñëw ci togg gi. nañ ci duggaat ay te comme gis nga ko pat bi ma ko defee ay portion ba pare. dama koy jël benn portion rek daal di tàllal. yaa ngi koy bërëng de. gis nga ko nii soo ko tàllalee moo ngay tàlli de. ba mu rond. moo ngay dem de tàgguwul kenn. da ngay jël fromage à tartiner. dóor ko ci. ci benn partie bi rek nga koy mel ni ku ko ciy diw nii. yaa ngi ciy diw lu baax. fromage gis nga ko maa la ko wax fromage dafa baax. bu ko defee gis nga boo ko ci diwee nii. benn partie bi rek ngay diw bàyyi beneen partie bi. nga boo diwee nii. lu ngay def tout simplement mooy daal di ñëw rek tëj ko nii. doo bës nag. c'est simple. doo bës. bu ko defee boo ko defee. am nañu fii suñu plateau bu jëm fuur. yaa ma koy téyel. maa la koy téyel. bu ko defee gis nga ko dañuy jël li maa la koy téyel ba mu def maa la koy téyel. maa la koy téyel ba mu def. bu ko defee nag ñu daal di ñëw defar suñu yeneen pat yi. daal di ñëwaat. ay ca dërëm gis nga ko façonné nañu suñu ay. defal nga sa lii suñu pain ba pare suñu pain pizza. ba pare façonné léegi lii sauce tomate la. ñu daal di waaw dañu jël ay épices yi ñu def ci ndawal bee rek daal di ko si répété. jeex na. te moom la ñuy diw si kaw. la ilaha illallah. gis nga ko nii. vitamine rek nga fiy def. maa la ko wax de ñu fiy def yëpp ay vitamine. mënta ñàkk. koor gi. ñu war di lekk lu sain. te lii boo ko lekkee nag da ngay gaaw a digéré wu. maa la ko wax man yii laa bëgg. yii nga bëgg. bi man yaa. maa la ko wax de. xam nga ni xoola rek. te amul benn coono. benn coono amul. maa la ko wax de organisation rek. maa la ko wax. togg méttiwul. méttiwul de da ngay organiser wu rek. am na ku ma ko waxoon nag sama benn xarit man ko togg méttiwul mu ne ma li nga ko bëgg a tax. dafa métti. du doole xel la. exactement. waaw du doole xel la. gis nga ko nii suñu ko defee nii ba pare. nu ñuy def rek mooy ñëw garnir tuuti ci kaw. jeex na. gis nga ko nii. jël tuuti soble. dóor ko ca. laal ko nii ci kaw tuuti comme ni nga koy gisee noonu ku mu neex mun nga def garniture yu leen neex mun nañ ci sànni ay olive. ay tomate. ay tomate. dafa barke Rasul. ay jambon. ay fromage. fromage. dama bëgg ko jonge. voilà gis nga ko nii. bu ko defee bu ñu ko jonge. ci defee ba pare. lu ñuy def rek mooy jël suñu fromage yi. dóor ko ci. laal tuuti ci kaw. barke Rasul. moo ngay dem de. tàgguwul kenn. gis nga ko nii. ma ne ko moo ngay dem. la ilaha illallah. fromage jinjeer. gruyère. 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 yaa ko laal. te. nee na ko fromage jinjeer. de fromage jinjeer rek laa wax. moom ngay wax. dañ maa corriger ba sonn. maa dëgër bopp rek. na nga ko mënee rek na nga koy waxee. maa corriger. amul stress bu ñu kenn rey. man de maa sonal sama bopp. maa la ko wax de ni nga ko mënee rek nga koy waxee. la ilaha illallah. gis nga ko. boo paree laal ca. tuuti cheddar. te. mu indi couleur ci kaw gis nga ko. la ilaha illallah. seetal lii rek. maa la ko wax. méttiwul de. dara méttiwul ci. méttiwul. dara méttiwul. du doole xel la. du doole de. xel la. ngay demee xel rek am ay astuce. jeex na. jeex na. fi mu nekk nii li ngay def nii. fi mu ne lu ñuy def nii. enfourné ko ci four bi rek. da ngay dugal rek roof ci four bi. teg ko fa benn 25 minutes mu ñor xaw ma ñu ñëwaat.
yegg nañ suñ ca pandawu la recette ilaha illallah. gis nga ko nii coow laa suñuy ngi. pain pizza pare na ah. maa la ko wax nga roof sa ganaar. dof ci ginaar gi comme ça comme que mbokk internet yi biñ ko ciy def fekku leen fi dañ leen koy wan gis nga ko buñ ko saafee ba pare nii lay mel gis nga ko nii mais fromage bi ñu diw waaw mooy tax du collé boo ubbee day ubbeeku voilà nga def ci liñ ci bëgg nga daal di ko ci nga daal di farci xool leen bu baax xool leen togg du doole xel la waaw du doole de xel la gis nga ko nii lay la dañ koy farci alle day laay est-ce que du bii laa lay jox nga ñam ko bismillahi rahmani aha bismillahi rahmani rahim mbokki téléspectateurs yi seen mbokk Alaaji Dërëm Gaajo mi doon togg fukki dërëm mi doon togg li mu doon togg ñor na léegi nag da ngeen a xool li ma koy lekkee ah bismillah noo ko gisee barke Allah ji fallu ma ak yaa ma toog laa ilaha mbaa neex na na rees ak jàmm daa tàng wala kii banaa ak a kàng mais Sall lii lan la yow loo togg lan la pain pizza mais ma dama ne lii laa ilaha illallah na rees ak jàmm waaye yow yow sa yaay am na lu mu def yow mère Ada dañu waxtaan la lii mag jàpp ndeysaan xam naa bu yeewu woon rek dina ci gis lu ko jaaxal ndax xam naa lii du jamonoom fekk ko maa ko malagaalee noonu ay ca gis ngeen ko mbokki téléspectateurs yi xool leen ci Salla togg bi set na sell na neex na te méttiwul lii moo koy togg xel kese moo koy togg du doole togg du doole kon daal su ma la déggee fee mu fi ak feneen la barke seen rubrique Femme Star jeex na kontaan naa fii lay xewee fii la lépp di xewee bu ko defee nag ma daal di lay invité nga tàggu suñu mbokk téléspectateurs yi ñu doon seetaan waa ndeysaan macha allah maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ak salaam amiin yaa rabbi def jàmm ci réew mi amiin yaa rabbi waaye bi may ñëw fii sama xarit moo ma solal ndeysaan li mu la solal dafa rafet waaw muy Fallou Diarra c'est très joli nekk fële te Pikine Tali bu bees yàlla na loxo ba wér moom mbooleen émission yi may def moo may ñawal moo may solal mais yàlla na loxo ba wér te duma laaj mesure nag ndeysaan day toog fa mu toog ñaw bi yónnee ma ko ma sol ko mu jàpp yàlla na yàlla dëgëral ko amiin yaa rabbal aalamiin waaye nag lii xam nga kat laa koy may sama jabar laa koy may ndeysaan Ndey Kumba Faal yaayu Tawfeex mu ndaw ak Fatmata ndeysaan sama jabar ma bëgg ko nag ci sama xol yow bu tooyal sama xol bi yow waaw lii nag dama bëgg ko bëgg jabaram aaw buur këram barke Rasuul laay moom laa may lii aaway yëkkati leen seen loxo ca kaw away ndeysaan yëkkati leen seen loxo ca kaw away yëkkati leen seen loxo ca kaw ñaareel yi dem leen toogi jeex na puus ñaareel yi kon daal moom nga ko may waaye ndeysaan nag di ko may beneen aawa muy Amira Zahra chéri Dame Dieng borom leeral sama xarit la sama doom lay nit ku baax Amira moom it aawa bu baax maa ngi lay may lii lii daal aawa yee ko xam nga lu ma neex ci sa tàggatoo bi waaw ay aawa kese nga fi man du ma may ñaar maa la ko wax aawa yi jeex na aawa yi kese kontaan naa ci donc bu ko defee suñu mbokk téléspectateurs yi ñi ngi leen di jaajëfal ci toog bi ngeen toogoon doon seetaan seen émission Femme fi ak feneen ci seen rubrique Femme Star ñu leen di remercier bu baax di remercier nag sama caméraman yu ñaawul yi waaw nga xamante ni bi taxaw bi metti na waañ wi tàng na mais dañuy taxaw résister liggéey ko jusqu'au bout avec amour yal na yàlla dëgëral leen di remercier sama assistante yi jaabante bi metti na waaye dañ koy assurer de kooku ngaati mbeng la may mun a njaay ak ndey seen di remercier aussi Aïda Niang sama sœur sama xol moo namoore mi yoo maa ngi ko koy may moo jaar fii ci perruque bu nice bi jëlal loolu kooku madame Ndiaye la ñu koy wax yaayu Eliasine ak Tagule Lo ak Aïda mu ndaw yàlla na yàlla dëgëral leen ma leen di jox rendez-vous ci beneen émission ci beneen star ba beneen incha allahu rabbi bu leen fàtte abonné aimer partager merci d'avoir suivi. Allez, bonne chance. Lindon xaar sin na Femme fi ak feneen